الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما jóg taway saa waajawaay ka nga xam ne kum nekkal dalay rangi médaille ku ka weddi laajal ahla xel kom ba feneen daaray ku tedd ka kon nga xam sama wax bilaay ku ka weddi laajal ahla xel kom ba yeneen daaray ku tedd ka kon nga xam sama wax bilaay kooka di set ci borom jurul ak njàpp ndar dafa jaay njureeram jënde taalibe waaya saay alaaji ibrahima najlul mustafa moo diw turam dafa siiwe waaye xalilulaay déglul ma wax la mbir ci moom ba nga xam ni moom lun tagge ni yelloo na loole yow sawaay ni nga koy gisee bul foog ni daa xëy rekk seex déedéet xeraw lu ma kon ma wax lay jaar waay dafa jaar fa ñépp di jaar ba xëy laqi ngaram la mu daj ci tarbiya neew na lool ku ko daj walaay jàmbaar la jooj la mu daj ci xel koom ngir liggéeyal sëñ bi waaju ko xam doo tàggoog moom jotaay maasam gi ko xam fa mu jaar ñépp ko ñee bu wér looloo waral def nañ ko seenub tànkuwaay la mu yor ci Pastef liggéeyal sëñ baak ni mu bëgg sëñ Tuuba xajul ci nattukaay ni mu mel ci roy ak gëm Sëriñ Saaliw mi dëpp sëriñam ta kenn mënu koo xiyaas ak a xamle waay jikkoom ya mooy laa bi ragal bur yàlla lool tabe dëddu àdduna ak woyof ak jumniraay yéem naa ko ngir génnul bitim réew jàngi waa ña ca jàngi woon moo leen rawub xam-xam bilaay bur yàlla na la may fanu noohin waak barkeb sa maam xajil la cat ak bët bu waay yaa xilluti ab yaata xus min ndonga sap nungul ta ñaan bu yàlla ragu kay medaay saa waay taxawlul fii ta ñaan bur bi mu may woolok teral xayral wara ngir jenn waay mboolem ñi jaaroon ci yow ñooy àndandoo di siyaar ñaanal borom bi mu nungul ñépp seeni siyaar mboolem ñi jaaroon ci yow ñooy àndandoo di siyaar ñaanal borom bi mu nungul ñépp seeni siyaar mboolem ñi jaaroon ci yow ñooy àndandoo di siyaar ñaanal borom bi mu nungul ñépp seeni siyaar ku ne ci ñoom yéene jim am yàlla rek ko xam looloo waral ñépp ñëw nii àndandoo di siyaar ku ne ci ñoom nee na ñëw gi jéema fay si la bor bu mënta mat moo waral ñun ñépp ñëw di siyaar ku ne ci ñoom nee na ñëw gi jéema fay si la bor bu mënta mat moo waral ñun ñépp ñëw di siyaar ku ne ci ñoom dafa la ëmbal cofeel ci xolam looloo waral bu sañoon fu mu toll ñëw di siyaar ku ne ci ñoom nee na jaar nga ak moom fu sedd xolam jàngal nga leen teete leen ba ñépp xëy di xiyaar ku ne ci ñoom fu mu dem ñu naw ko ñaw ko bu wer looloo waral ñu ñëw di siyaar ku ne ci ñoom fu mu dem ñu naw ko ñeek bu wer te loolu kat la ko def mooy Mbàkke yow mi mu jaar ku ne ci ñoom fu mu dem ñu naw ko ñeek bu wer te loolu kat la ko def mooy Mbàkke yow mi mu jaar ku ne ci ñoom mi ngi sant yàlla sant Sëriñ Saalix mi boole ñu ak yow tax ñu ñëw di siyaar mboolem li dégg mbaax ci gàttal Mbàkke am na ci yow laajal ma ñi ñoo la xam koo laaj ci moom mu xibaar xam lépp wax lépp baaxul waaye kon duñu wax ci yow lu rey waaye Mbàkke balla kaari la kaar yow sëñ Xalil Mbàkke noo ngi ñaanal sa borom mu may nu xeewal yu doy tan yàgg ñëw di siyaar yow sëñ Xalil Mbàkke
noo ngi nanga ñaan sa borom mu may nu xeewal yu doy tan yàgg ñëw di siyaar ñaanal borom bi mu barkel dem ba kenn ku ne yéenem ci yow mat ba dem ba faaxa bépp siyaar ñaanal borom bi ba kenn ku ne yéenem ci man mu dem ba faaxa bépp siyaar ñaanal siyaar bi bu jàlle ñépp yokk bu wér balda di yàkkam di bam ñëwaat ñu ñëw di siyaar nun noo ngi ñaan yàlla may la fan wu gudd nga wér ba doole diina ji ak yoon wi nga bay sawar sag yàgg ndam la ci ñun sagaaru mooy sunu moor yal na la yàlla yàggal Mbàkke boole caar sag yàgg ndam la ci ñun sagaaru mooy sunu moor yal na la bur yàlla yàggal Mbàkke boole caar salla wa sallama sun borom ci ngeen ji yonen wala ali wa sabi nungul ñepp seeni siyaar ñoo ngi ñaanal Serigne Cheikh Diouf mi nga xam ni moo way yi jëmee ko ci sëñ Khalil sun borom gën a dolli ak wéram gën koo defal xam-xam di ñaan siyaar bii nga xam ne ñu ngi ko siyaar si Serigne Khalil yàlla na ko def ay ati at te kenn bañ a manqué sun borom defal nu lépp lu sun borom digal ci ab siyaar yàlla na ko sun borom defal bi barakatina Cheikh Saliou. alhamdulillahil karim silmilan ala sihali bi furudin wa sunan سكرته لأنه قد ساهني لوطني به نفى ما أنفني